nam ministère de la santé mi ngi def ay djégo waye hôpital mam abdul aziz si dabakh mi ngi wey di am ay tolof tolof batay lolou len nak kiko xamlé di directrice hôpital bi gannaaw ba ñi nga xamni ñoy wa enema don djébal khalif général ku louti diane ci tiwaan li nga xamni moy ambulance biñu ko may ak chegu 25 millions directrice bi nak sukkandiku ci tewayu ministre abdoulaye diouf sar ngir delu ci ci li nga xamanteni moy galankor doxu hôpital mam abdul aziz si dabakh hôpital bi solo way mo fer won da nga xamné ak ñu lu bari way batay li def bari na ñu xaar nak ci 200 millions xamna bu ma ko waxu dé mom dina daya 200 millions annoncé nam ko depuis ba ma ñëwé la ñu ñëpp wax depuis ñu contacté agence pour confirmer ko ñu wax ñu def ci ay projet yo xamni ci 200 millions mom la wara financer waye li gëna tar moy ñu ñu yam mo ci tar ñu ñu yam mom la hôpital bi assuré parce que hôpital bi Abdoulaye Diouf Sar gannaaw bu mu yëkëté ay kaddom dalal bu baaxa baax xelu ki nga xamni moy directrice bi way itam dalal xelu liggéey kat yi naka nonu askan wa nga xamni ñoy faju ci hôpital mam Abdul Aziz si dabakh ndax xam le na ni dinañu def ay djégo ngir fajj safara yu bari effectivement amna ay difficulté dana noté memorandum bi té donc lundi ba taxaw mais 200 millions yoyu ngay wax non man na wax né mi ngi déjà à l'AGD mi ngi déjà ci bir compte AGD directeur général bi fissale ñew nak yeen ba ngeen wax ka lan ngeen ci bëgg def def na réunion yu bari ak yeen bé entreprise bi ko wara défar sur la base d'un appel d'offres ñi ngi ci procédure pour jël ko fa ni bon ci wéru mois d'octobre li ngeen mëna di yépp si 200 millions yooyu parce que yéen a ñëw moom moo ñëw waxtaan ak yéen ba ngeen ne ko lii la si bëgg ñi si kaw rek daal loolu yëpp travaux yi dana demaat kooku c' est une subvention spéciale boo xamante ne newuloon si dette bi newuloon si subvention 99 millions yi mais man maa ne effectivement cette année il me faut 200 millions yoo xamante ne bëgg a yokkul ma ko teewal donc loolu mu ngeeg agité donc c' est entre le conseil départemental madame la présidente ak l'hôpital ak la GD may demandé présidente nga seetuwaat Malick Guèye retard bu si nar am rek ngeen wax ma ko en tout cas nee na moom mois d' octobre lay démarré l' ensemble des travaux yi ñu prévoir si biir 200 millions yooyu am na ñeent scanner yu ñu commandé yoo xamante ne ñaari ñu ngi si yoon bi war a yëg si au mois d' octobre ñaari scanner yooyu benn bi pour l'hôpital de Fadi benn bi c' pour l'hôpital de Diao te salle bi ñu ko war a def defar nañ ko ba pare yaakaar naa ne bu yegg see rek ñaar yi njëkk a yegg si ñaar yi comme dooyu ñoo ko moom Fadi ak Diao. Yooyu le kàddu terewul ki nga xam ne mooy xalifa général Kouloutou Diagne ci tiwaawan yëkkatiwaat ay kàddu gën a ñaaxaat bu baax a baax ki nga xam ne mooy jëriñ ji ñu dénk wàll wérgu yaram ndax xam le na ni hôpital mam Abdul Aziz si dabakh lompoñ na bu baax a baax. Hôpital bii su doon nit ñu ne lompoñ na lafeñ na ku doon nit sonn nañ ci anam yëpp. Sonn nañu ci anam yëpp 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 Abdoulaye Diouf Sarr bu fi toogee nekk ministre de la santé hôpital bi lii ci am moom wax na ko léegi nee na directrice bi wax na am na lu mu wax waaye am na lu mu bàyyi li mu bàyyi bare na parce que ñoom sonn nañu man xam naa ni sonn nañu ñi ñu war a jàmbat yëpp jàmbatuñu ko parce que ku doon liggéey ci béréb ci santé te mënuloo fa ñàkk a nekk boo dee war nañ la remplacer boo demee retraite war nañ la remplacer waaye loolu yëpp amul am na yu fi war a am amu fi ay tudd na ay spécialiste yoo xam ni ay professeur lañ war a doon spécialisé wu ci seen ci domaine bi ñuy fajee yooyu yëpp amu fi kon ñoo loolu ku ku fi feebar doo am ku la fekk mu mel na itam li ñu amee ci bor
amel ko wa rew mi ñi leen di lebal dañu dem ba door ñu leen lebal njitu enema yëkëti kaddu di xamle ni nam joxé na ambulance ak li nga xamanteni moy chagu 25 millions ak yenen ni produit yu ñuy jëfëndiko ci walu ko dundu gi waye fasna yene gëna duggal loxom ci doxinu hôpital bi ngir kuñ ko tuddé waye ngir itam li nga xamni moy responsabilité sociétale de l'entreprise dañuy jëm rek li ñuy jëm na jël nañ engagement tay dégg na madame la directrice li nga wax luñ ci man xamné né dañ contente ci lolu parce que xamna la xarit fi ko hôpital bi tollu kon min ci man dinañ ko def même luñ ci mënul aussi dinañ fet suñu entreprise yi nga xamné ñom lañ andal suñu collègue yi ñu pousse leen ñu def ci hôpital Tivaouane parce que Alhadji Abdou loko deg loko tuddé hôpital bi day parce que kiñ ko tuddé mo reñ Alhadji Abdou moy suñu mam moy suñu lepp moy suñu référence aussi comme aslim wax du référence ci Tivaouane du référence ci Sénégal mais référence la ci monde bi kon nak buñ ko tuddé hôpital bi mën ta tuddi bima tourné ba dugg ci hôpital bi dama tiné man chauffeur man ko mais yow man xamone hôpital ni la tol dama yakaron dispensaire la mais finalement hôpital la